pari foot moom ni mu bindoo léegi waxuma xale waaye mag sax mën na ko def parce que ci ay application lay jaar léegi pari foot carte la mais lu xaram la dërëm boo ci lekk yaa ngi lekk safara dërëm boo ci lekk yaa ngi lekk safara te liy jàngal xale sàcc lay bokk ak liy jàngal xale trian xale yu bëri yi ñu daan jox seen xaalis ñiy paas dem jàngi da nga leen koy jox ñu dox dem jouer ko pari foot war a dem jàngi ñu jox la paas nga jël xaalis bi jouer ko pari foot dox dem ñu jox la sa ndékki nga jouer ko pari foot dox dem c'est-à-dire pari foot moo warul ab lu tax pari foot laa xamul man mënu ma comprendre lool carte ban réew la avancé carte amul njëriñ lu tax xale bi di jàng carte Barça day football ak Real léegi nga dem di signé naan diw mooy gagné ñaari bii lay doon te yow lu xewagul léegi nga ne match bi nii lay demee bii temps de bii lay doon bu la neexee sax nga ne diw moo koy dugal loolu fen yu ko gën a rëy ci àddina amul moo tax gravité bi ne ci pari foot non bàkkaar yi dafa bari yow benn am nga bàkkaaru carte am nga bàkkaaru fen soo ca amee xaalis am nga bàkkaaru lekk lu xaraam muy ñett te yii benn bu ci ne day dugal nit safara fen yonent ne ab julli du ko def te boo prononcé ci match bi fen nga même bu ñëwee di dëgg fen nga loolu yonent wax fenkat bu waxee lu yegseegul même bu ñëwee muy dëgg fen na loolu ñu bàyyi ci xel mbokk mi ma ko doon tooñee Sénégal war a football la xaw ma ban équipe mu ne Sénégal mooy dóor te 2-1 sax lay doon waaye ne ko waa noo tudd mu ne nangam foo dëkk mu ne xaar yàlla ma ne ko yow de xaaroo yàlla de dëkk xaar yàlla di prononcé match bu ñëwagul mais xaaral yàlla ba xam lu muy dogal waaw nga xam ne moom déggul sax cax bi ko yàlla def ci fi mu dëkk mooy ko waroon a xaar ba yàlla dogal loolu moo nekk ci pari foot lu bon la cancer la boo xam ne bu xasee dugg ci nit mën na koo yàqal àddinaam ak àllaaxiraam man de maa ngi koy moytuloo ndaw ñëpp nañu ko bàyyi lu bon la lu xaram la ay businessman yuy wut xaalis ñoo ko créer di yàq sa pas-pas yàq sa jikko yàq sa ngëm pour ñoom ñu gagné ci ay milliards kese ñoom perte ñu dara xaalis yi nit ñi di jouer donc la ñuy jël joxaat leen amul leneen benn dërëm perte ñu ko ci parce que àddina nga ubbi fi jeu bu toll nii ay millions yi nit ñëpp di dugal kenn xamul fu waay di jógee di dugal loolu ngay dajalewaat di jox ay nit ay 20 000 francs ki 15 000 francs dëgg la somme bi mën na ko ëpp ça dépend li nga joué waaye ñoom pertuñ ci dërëm te ñi ngi yàq ay jikkooy doomu aadama ku koy def yaa ngi def lu bon yaa ngi def lu xaraam yaa ngi dajale bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi te moo di fen ak lekk riba ñaar yi kenn mënu ko échapper ci safara waaw kenn mënu ko échapper ci safara